yu rafet yi ak yu gatt yi ñep ñep comprendre li nga bëgg wax waye nak né dafa codé né lolu lu leer la dé mom dal nit nak budé soppé doto mat sédé né dafa melna doto mat sédé waye yeg kep ko ko xeb dañ la tegul aw xal non la démé li nga wax ci Seydina Ousmane né li ma wax légui ci Seydina Ousmane wayjur mu bax wax ci sa wayjur dañul porte ndax Serigne Abdou Khoudous moko waxone rahimahullah moni won buy wax ci tierno du porte waye ren magalu daru musti inshallah temba moy bamba fep yu andak ay revelation Seydina Ousmane ndax Seydina Ousmane dafa am fumu jaar ak ay bokam am fumu jaar ak ay xaritam histoire di dox ba ci sunu jamono ji mané bamba fep c'est-à-dire bamba partout faaw ñu leral lolu lolu motax né lolo tax faaw ñu leral bu toli musan maral magam ju bax ja woko sama turundom serigne modou awa balla niko ousmane dama bëgg nga fexé ba mu taw nga fexé ba mu taw bokut ak ñaanal bon amna lu mu sekk ak mikail wallahi xamna ci dara wallahi worna yalla ma la wax li way man sama yaram tang de dam ci ke febar nek ci hopital toob yi depp ko appareil yi mi jeex na ma nga na jibi fal dam ci ke fi la nekkon ci prestation familiale di secrétaire febar toob yi depp ko appareil ba ni ko res ki dafa yakku jeexal na ñetti fa nek fi tay bu joge fi djibi fall côté woto bi ma dugg ci auto bi ñu tourner fekk ci ñu mal natani ko wax koko mu ni dedet dafa jog ni ñu kettu kabar lam loxo ba su jotat segal top ni assalamu alaykum ni ñun di wax lu deug dam desana ci kanam way dam dundana ya ati at te tuwam yi dañ ni ñet ci fane ko fi dessé ndax ras ki dafa yaqku jeex na c'est fini 3 jours lolo tax mune ma yow mi man mi xamna ci dara lolu ben la ci seen yi mbacke ma deglu mu yeggale ci grand serigne fi jamono tollu ak demale ak fekkale ne wax na ak mom ci telephone waye ne du temu waxat koko dafa am lo xamné wax na ko legui wallahi ni ku tedde ki rek kay taxñu tedde ki dafa wax ni yalla niko li khudduta fi kulli shay'in naf'a fi karam ya nafi'a ni sobi iman yalla dafa boromam ne ku tedde ki dafa wax boromam ne